mbokk yu baax yi safo di ñu seetaan waxtu bu nekk ci chaîne bi di la message TV ñoo ngi amaat mbégte amaat contentement teewaat fii ci seen chaîne la message TV rawatina seen jotaayu càmbar bi ngeen di faral di ànd ak ñun ci waxtu wu nekk ñu nuyu leen ziar leen mbokki internet la message TV yëpp ñi koy suivre moo xam ci biir réew mi di ko suivre aussi tamit ci biti réew waa Espagne nag maa ngi leen di dalal beral nuyoo vraiment ñu safoo la message TV lañ waxtu wu nekk ñoo ngi envoyé ay message waa Italie tam aussi fàttewuma leen sama mbokk ya nekk tamit aussi ci États-Unis d'Amérique nga xam ni ñoom dañu lay woo vraiment aussi di la féliciter ci càmbar yi nga xamante ni ñoo ngi faral di ko def waaye nag waa Sénégal aussi tamit kenn du ñoom mu mel ni nag su fekkee ñoo ngi gën a am mbégte waxtu wu nekk di am aussi tamit courage di taxaw ci seen kanam di wax donte yi ñuy wax sax mën na am la ci am solo bariwul waaye teewul yéen a ñuy teewlu bu baax a baax mbokk yi nag tey ñu def benn càmbar ci lu doy waar ci série bi ñuy tuddee la famille sénégalaise li tax nag tey ji ñu bëgg ci def benn taxaw seetlu def di benn série boo nga xamante ni mën nañoo wax ni la ca nekk ci ay jàngale aussi bari na ndax gis nañ ni tamit moment bi ñu toll vraiment boo xoolee àdduna bi yépp ñoo ngi koy suivre nit ñi nag du lépp loo nga xamante ni ñoo ngi koy suivre ku nekk ak la la ca motiver ba tax nga di ko suivre waaye suñu demee ba toll foo nga xam ni maanaam li ñu tuddee image dafay jàngale kaddu dafay jàngale comme ni nga xam ni bind tamit dafay jàngale comme ni nga xam ni livre dafay jàngale te leçon nit ki mën na ko jële fu nekk waaye rawatina bu ñu tolloo ci jamono boo nga xam ni jamono internet la tollu ci jamono boo nga xam ni gis nañu ne xale yi mujj a juddu sax ku ci juddu rekk dangay juddu teel a xam li nga xam ni moom mooy portable waaye ñu seetlu ci série sénégalais ci saison bii di daw benn passage boo nga xam ni vraiment man ñaawlu naa ko trop par rapport que ci réew moo nga xam ni dafa am ay valeur ñu am suñuy culture am suñuy aada te mooy bu ñu seetloo ci diggante ki nga xam ni moom mooy maar ak ki nga xam ni moom mooy alima ak ki nga xam ni mooy soxna Batoor ci passage bi nga xam ni soxna Batoor alima dafa wax ni moo aye soxna Batoor wax ko ni ko amatoo fi ay maar génn en tant que boroom kër pour àtte leen wax alima mi aye ni ko amatoo fi ay soxna Batoor moom moo aye ñu suivre loolu gaay alima jàkkaarloo ak boroom këram publiquement daggu ko saaga ndey mbokk yi ba pare ñoom ñi nga xam ni ñoo joué série bi ñu bàyyi passage boobu mu dem. lan moo xew lan ngeen di rëbbi rëbbi. danga bëgg a xam kan moo aye jéem. man maa aye fanaan tey. kan moo aye fanaan loolu rek ngeen di xuloo te loolu ngeen bëgg a xam yow Alima yaa gën a xam ne aye woo fanaan. ndax ay bi dama la cee génne. yaa ko gën a xam. Maar. soxna Batoor mii moo aye. Maar man ngay humilier boo ma humilier waatee ma dëgg sa ndey dégg nga ma waaw. li tax nag ma def ci taxaw seetlu tuuti ñun ci li ñuy jàngal kaddu dafa am solo te kaddu aussi dafa am importance
rawatina nag su fekkee ni li ngay jouer dem na ba nga xam ni ñépp ñoo ci tirer seen attention ndaxte tey gravité bi mooy lan mooy am na ko nga xamante ni ci seetaan bi muy seetaan série yi moom xamul ni lii ñuy jouer la mais dañoo jàpp ni ñoom li ñuy seetaan réalité la. deuxième bi ci des mooy tey jii nii est-ce que ki nga xam ni moom mooy maar moo ngi bàyyi xel njabootam ndax donte bu fekkee ni sax théâtre la mais ñu taxaw tey nga dem ba am njaboot sa njaboot di suivraat loolu déglu ñu dagg saaga sa waajur sët yi aussi tamit di sentir ni seen maam lañu saaga loolu mbokk yi c'est grave mais troisième bi nga xam ni moo gën a tax nit ñi war cee bàyyi xel mooy dañuy dem ba nga xam ni tey dafa mel ni maanaam saaga nekkatul loo nga xamante ne ni lu doy waar la ak fi àdduna bi toll dafa mel ni maanaam dagg saaga léegi moom naan ci ndox mi ñooyam te ñun bokk na ci li nga xam ni mag ñi daanan ci yar seen njaboot mooy que ni xale bu ñu ko yaree waa su déggee ku dagg saaga dafay taf gémmiñam te nit ku yiw nit ku baax warul mën a taxaw vraiment di dagg saaga te tamit aussi nañu bàyyi xel ni série yooyu dafay des ci internet bi ëllëg suñuy njaboot di ko seetaan te ñoom ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy jouer loolu mais am nañ ci part de responsabilité ndax mel na ni tey saaga nekkatul lu garaaw moo tax ëllëg xale bu dagg saaga kenn dootu ko condamné ti ndax daf ko seetaan ci série bi kon jàpp na ni loolu amul problème bi ci des tamit mu def beneen influence ci jigéen ñi parce que jigéen ñi ñoo gën a concentré wu ci série bi ñuy tuddee la famille sénégalaise aussi tamit jigéen foofu tey mais loolu bëgg koo wan ni ko saa boo nga xamante ni même sa jëkkër wàcc na yoon pour nga dellu si ko da nga war a taxaw publiquement daggu ko saaga ndey mais dara du la ci fekk yow mbokk yi man série yi daw yépp ci Sénégal nga xam ni moo ngi daw dama koy suivre ndax xam nga lu tax ndax képp ko nga xam ni da ngay jug pour di wax lépp loo nga xam ni dafay am rek te nit ñi ëpp luñ koy suivre war nga di ko bàyyi xel waaye man daal vraiment seen passage boobu bëggoon naa ñoom ñu génn justifier ko aussi ñu génn corriger waat ko aussi ñu génn tamit xam ni dérapage la bu rëy ak lu leen mënoon a motiver tamit pour ñoom ñu doxale ko noonu vraiment dafa nekk loo nga xamante ni kenn rafetluwu ko loolu nag xawma ba xam ñi suivre série bi tiire nañ ci seen attention mais man nag depuis ma ko suivre ba léegi def na ci man choc ndaxte tamit suñu njaboot yi nga xam ni yàlla daf ñu boole ak ñoom dañu leen a war a nàmputal ci ay jikko yu rafet ay jikko yu en valeur ay jikko yoo nga xamante ni dafay def jeexantal vraiment ci seen dund loolu benn passage la boo nga xam ni ñoo ko doon suivre ndoo du ñàkk yéen tamit am ngeen ci seeni xalaat ak seeni réalité ñu teg foofu suñu baaraar ñëwaat tuuti ci beneen jànget wasalaamu aleykum wa rahmatullah ok gannaaw bi nga seetaane vidéo ba pare ñu ngi lay ñaan nga bës fii ñu bind j'aime bu fekkee gën si chaîne bi nag bësal fii nii ñu bind s'abonné après nga activer cloche bii nii mën nga tamit wax sa xalaat fii nii si commentaire yi lii nag doo ci fay dara te dina tax